kaay yi ana bés bi la jour lu ma xëyee tey. bés bi nag ñëw na ci wàllub accès ci lu jëm ci wàllu xëy ak agent diplomatique yi nga xam ne kon ak seen naataango yi rawatina kon seen ni ñu nekkal pare kon nangu na bëgg-bëgg Ndakaaru capitalu Sénégal projet bi kon présenté nañ ko démb ci conseil des ministres bi waaye tamit autorisation ngir rek loole mën a dégg ñu mën ko jëmal ci agent yi ci ñaari réew yi waaye tamit ab économie boo xam ne toll na ci 500,000 francs weer wu dee wu nekk ñu koy jagleel kon ñi nga xam ne ñoom ñooy sondage diplomatique bu nu sukkandikoo ci bés bi le jour fësal nataalu premier ministre bu Sénégal ak jëwriñ gu ñu dénk wàllu bitim réew ci Sénégal ci xëdëb bu njëkk ba tey ci wàllu woowee ci ba tey ci xabaar moom nag bés bi ñoo naa ñun ci direction générale bu ARTP Abdou Karim Sall joxam nañ ko kon lengay ngir mu doxal ci bopp kuréel woowee waaye tamit wooteeg Seydina Limamou Laye démb kon la ñu ndar képp appel bi nekkoon kon ñaareelu ay bés bi ñaareelu kon fan bi waaye daal lañ fa mën a jàpp daal mooy daal bàkk nañ fa jàmm ak dal ci Sénégal buuru Maroc ñu ngi koy junj sànq moom tamit dikkam da ko daal di gàntal dàq ko ba jëmi jamono daa wopp looloo ko tëral ba tax kon moom mënta ñëw fii ci Ndakaaru capitale bu Sénégal accord di ab xaatim am diggante Afriksim Bank ak Ndar énergie centrale à gaz bu toll ci 250 mégawatts foofu ci Ndar géej bés bi le jour moo koy faram-fàccee ni ki tey ci xëdëb bu njëkk enquête yéene kaay moom nag ne marché public yi ci Sénégal ba tey la woon wëndeegul libération moom ñëw ci wàllu fisc bi nga xam ne kon dafa conseillé Sococim ci lu toll ci lu ëpp kon 2 milliards ak lu teg Sud Quotidien moom la ñëw na ci politique ak accès habitat ci Sénégal nekk kon nag beneen coono woo xam ne kon askanu Sénégal ñu koy jànkonteel Walf Quotidien ngeen baal ma moom la ñëw na ci wàllub dàq yi ak tegaat ministres yi seen poste ak directeurs yi ne daal état bu Sénégal kon waxtu yi day lambaatu ci lambaatu lu nekk mu sukkandikoo ci Walf Quotidien Soleil national moom nag ne attente di xaar président Macky Sall lay xaar ci moom ci lu jëm ci modernisation ville di dëkk yi nataala moom président Macky Sall ci xër bu njëkk Soleil national Le Quotidien tam ñëw na ci ginnaaw li nga xam ne kon mooy sonk ñuy def tarixa yi ci Sénégal ak wooteeg këru diine ci Sénégal ginnaaw Touba Tivaouane Yoff tamit ñu ngi naqarlu sonk yi jëm ci këru kilifa diine ci Sénégal Le Quotidien mën ko xamle L'Observateur ñëw na wax ci lu jëm nag ci te ay témoignages di ay seede jëm ci ay njabootu soldat yoo xam ne kon doonoo faatu ca Mali yëglekaay bi di ko faram-fàccee ci xëdëb bu njëkk te mooy yéenekaay moom ne Yewwi ñoom nag waxtu yi daal 5 candidats la ñu amagum jëm ci élection présidentielle yi la opération kon wër ndomb la ko dippee ci xëdëb bu njëkk fësal kon nataalu ñuy samp seen candidat ñuy samp kon seen candidature jëm ci élection présidentielle yi 2024 yi te bokk ci Yewwi Askan Wi. Vox Populi jox kàddu gi Thierno Bocoum muy dànkaafu njiitu réew mi ak Ousmane Sonko ginnaaw kon li nga xam ne mooy tolluwaay réewum Sénégal Les Échos yéenekaay moom nag ñëw na ci lu jëm ci recours cassation ci exception inconstitutionnalité bu Ousmane Sonko ak i mbiram ndax loolu kon mën na nekk luy yéexal àtteem diggam ak Adji Sarr laaj la samp moom Les Échos ci xëdëm bu njëkk L'As yéenekaay moom nag ma nga ca parti réew mi bu Idrissa Seck ak échéance yi ñu dëgmal ca Thiès kaay réew mi daal nekk kon machine électorale boo xamante ni kon daaf pan bu nu sukkandikoo ci laas ñoom ñëwaat ñun ci li nga xam ne kon moom mu jëm ci cumul de fonction yeeg ak gars yi nga xam ne kon dañuy yàgg lool ci seen nombal tànk yi laas di si ñëwaat ñun ne nag exception Khalifa Dia nataalam ci xët bu njëkk laas yéene kaay beneen yëgle kaay del l'info moom tamit jox na kàddu gi Pape Mawa Diouf directeur général bu ASPT moom nag ñëw na ci Macky Sall ne kon daal leader gu mat leader seen kàddu ci xët bu njëkk l'info yéene kaay Diouf Sarr moom daal teewul ci ngan li nga xam ne kon Macky Sall amal na ko ci Yoff moom daal kon moo ci absenté bu nu sukkandikoo ci direct news tribune yéene kaay moom nag ne nomination yi nga xam ne kon mu ngay amee waxtu wi mu ngay indi kon fitna ak coow lu rëy ci rang waa APR rawatina waa Benno Bokk Yaakaar bu nu sukkandikoo ci tribune yéene kaay critique moom ne Cheikh Omar Anne moom nag daa bloqué projet boo xamante ne kon jëm na ci programme de remplacement abri provisoire yi ci PROPAP lépp kon sunu naataango di si ñëwaat ñun ni mu gën a yaatoo beneen yëgle kaay di stade kon ñëw na ci jongante Barça ak Baye ak Manchester United loolu jëm ci Ligue des Champions 16e de finale retour yi la suspense totale la ci Old Trafford ni ki tey jii jongante bi lay doon ñu jeexal sunu lamb na ñëw na ci 4 ndam yi nga xam ne kon am na ko di ñeent ndam moom ak benn nul
ca Géejawaay rëg-rëg jàkkaarloom ak Sa Thiès ndax moom rëg-rëg mi dina daan Sa Thiès ba noppi défier Lac de Guiers numéro 2 ñii ñëpp kon nekk doomi Géejawaay sunu naataango li di sunu làmb kon ñëwaat ak ñun ci jàkkaarloo rëg-rëg ak Sa Thiès nga xam ne kon ñu koy waajal ay bés bile en tout cas daal lu ci mënti am daal moom bi di rëg-rëg kon ci tànk Boy Niang 2 la nekk bu nu sukkandikoo ci sunu làmb fësal nataalam ci xët bu njëkk Mohamed Kandji. gars yi lan moo tax ñu bëgg